بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. شام التجان إنجليزي أبو باها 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 ni contane ci Abou Baha ba gis nañ ni sa taxaway ci société bi gis nañ ni ngay jappalé ni fébar ni té dara téggul ko dul sa mbax té gis nañ légui ngati ci ben chaîne YouTube di jégo Cheikh Ahmed Tidiane l'officiel ñu ci gërëm bu baaxa ba nga ngi jappalé doomu adama yi waaw té gis nañ nak nga joxé ben safara ci walum rap manam ñi nga xamanté ni dañuy teud di faral di gënt di sey ak air di sey bu bari té lolou manam néwna ci jamono ji légui ñu teudé dañ ko def dëgg té mo sonal ñu bari té baaxul day wañi maniw ci goor day wañi katan day def lu bari ci walum organisme ñu lay laaj ba xam ndax lolou safara bi bu gaaw lañu soxla nga jox ñuko nga baaxé ñuko tay di la ci daaw di la ci soñu bu baax ba ma sha Allah fa tabarakallah ñu ngi leen di nuyu di leen ziyara di nuyu ñepp ma sha Allah di leen ziyara ñu wax salaam aleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu Sénégal ñu ngi ñepp ñu ngi kilifa diiné ñepp ñu ngi leen di wax wa rahmatullah ñu ngi kilifa yi al fa tabarakallah rabbul alamin li nga xamantene moy rab safara ko ci ñi nga xamne dañuy jéti di sey koku amna ci pexé mo xamantene waxuma la rabbi tagaliko ak yow mais su continuer di bëgg ñëw da fay dé ñom dañuy dé ñom ñëpp wallahi alazim yorna safara gi té mu ci salatu ala nabi boko défé manam jinné yi nga xamanteni ci ñom ñuy gënt di sey da ngay commencé di gis di gënt di ray ay mala wala ngay gënt di ray ay nit wala ngay gënt di xéx ak ay nit di leen def lu metti koku ñima ko jox xamnañ ko té ñu bari dinañ défar témoignage né bama leen ko joxé dañ ko arrêté té lima lay jox ni da fay déllu ci waat sa carte lu sey manam di dëgël latal sa awra ba mu bax té da fay tax doto gënt di sey ñi ngay gënt ñep da lañ di ray lén la nak dama koy joxé da ngay jël carité ngay jël so jëlé carité bi nga dal diko séyal boko séyalé nga tégué ko do ko nga dëbb laaj jaxassé ko mom ut tuti xorom wis ko ci ñu bindal la sallallahu ala muhammadin fi jalalatin wa alihi dañuy bind bismillah sallallahu ala muhammadin fi jalalatin wa alihi ñu bind ko ci limu muhammad 92 mom lañuy duggal ci carité bu séy jaxassé ko mom ba mo yappi nga jël laaj bi nak bi nga deub jaxassé ko mom wiss ci xorom bi jaxassé ko ba mu normal nga duggal ko ci refrigerateur ba mu xaw nek ba mu delu forme nga gënné ko bala ngay teud nga diw ko sa sakara sa awra sol tubay ñaan ci yalla teud nga xol wallahi alazim ñima ko jox ñep ci neena ci premier goudi giñ ko défé lañ jikk gis résultat nañ ko def nga xol ku ko def defal na nga nak man ñu bari ku ko def nga tagali ko rap goor rap tagali ko fi inshallah jigen ni nak mom nañ ma wota inshallah sama numero 78 la 636 88 12 wala 76 166 10 26 tagali ko rap mom ku ko wet na dug sama video rek mu setan na dug ci bir chaîne bi rap ñu dañ koy dindi tek ko nele xamba sax dañ koy dindi xamba ci bopam dañ koy désinstaller tek ko nele ci katanal yalla subhanahu wa ta'ala kon nak lolou dal lañ amone pour leral ko inshallah jerejef señ jerejef yoy le cadeau yi lañ mu baaxa baaxa mu ngi ci sant bu baaxa baaxa inshallah ñaanal yalla tuddu fa nak wër amin ba li nga jottu ci aduna li yeb yalla ma tawé lokku bi jax té nak nañu abonné bu baaxa baax ci chaîne bi nañ abonné di partager di like bu baax bu ko défé ñepp mëna jëriñ bu défé ñi sawar bu ko défé dinañ sawar bu baaxa baax ci def ci yeneen vidéo inshallah assalamu alaykum.